salaam salaam kii kaddu askan bi la. Waa di wax ne askan bi yëpp man balaa may def dara dama ciy waxtaan ak samay xarit, diisoo ci ak samay xarit, te gëm naa ne sama xarit yi nga xam ne yàlla boole na ma ak ñoom li may def nii neex leen, d' accord nañ ci te ñu ngi ma ciy poussé. Ñoom nag laa gëm, gëwma ki neen. Man samay xarit ak ñi nga xam ne ñoom laay àndal, ñu xam maa ak ñoom, ñoom laa gëm, gëwma ki neen. Gëwma ki neen, jàmm gën si Gambaa. Ku fi mën a nekk nga doon leader politique noo mën a toll ngay ngand-ngand, lu gëwma la. Samay xarit laa gëm parce que lu ma ne ñu ne ci. Damay am problème connexion, ñu dugalal ma connexion, ñooñu laa gëm. Ñi nekk ci ginnaaw di wax lijjantiwuma leen, lijjantiwuma leen. Jàmm gën si Gambaa, kenn nekkul ci sama ginnaaw. Ku bañ pap ba feeñ wala ku bañ pap ba wax da ngay dee. Pap ba day génn, day wax, day def li ko neex, kenn mënu ci tus. Damay dund ba sama dund jeex ma dee, kenn du ma rey, kenn mënuma fi rey. Jàmm gën si Gambaa, lu nit ñi di bëri bëri, kenn mënuma rey. Dañuy sonn. Nu ma neex laay doxee, nu ma neex laay waxee, nu ma neex laay wane, kenn mënuluma ci tus. Loolu na ko nit ñi xam. Kenn fayuma jàmm gën si Gambaa, maay jënd sama crédit, maay consommé sama crédit, maay consommé sama connexion. Nit ñi nañ noppalu ci man. Nañ noppalu te dal. Am nañ luñ war a lijjanti, ñu dem lijjanti ko. Niñ jox ay poste responsable te nañ dem lijjanti seen bopp te génn ci man. Mënuluñ ma tous. Li may def neex na samay xarit, maa ngi ci. Doy na sëkk. Suba dinaa leen wan yeneen vidéo, wan leen bi neen waxtaan boo xam ne arrondissement de Thiara lay amee. Du ma leen wax nag ban commune lay amee, mais suba dina am waxtaan bu am solo ci arrondissement de Thiara lay amee. Wax ci inondation, dinaa leen wan kilifa ya fay waxtaan, wan leen vidéo yi. Kuy wax ci sama ginnaaw lijjantiwuma la. Papa day dund ci jàmm gën si Gambaaw. Di nekk acteur de développement ba keroog ma fi jóge rek mu jóge fi, mais kenn mënu ko fee jëlee. Yàlla rek laa gëm ak samay xarit.